Mariama sotti na laj koloñ ci tànki Yeesu. Juróom benni fan laata ñuy màggal bésu mucc ba, Yeesu dem na Betani dëkku Lasaar mi mu dëkkal. foofu ñu defaral ko fa reer. Màrt moo ko doon séddale te Lasaar bokkoon na ca gan ña. noonu Mariama daldi jël liibaru laj koloñ ju raxul ju ñuy wax naar te jar lu bare mu sotti ko ci tànki Yeesu ba noppi fomp ko ak ay karawam. xeetu laj koloñ gi di gilli ci kër gi yépp. kenn te taalibe Yeesu ya mu Yuda Iskariyo mi ko nara war daldi ne, lu tax jàppewuñu laj koloñ ji peyu atum lëmm jox ko miskin yi? waaye bu muy wax loolu xalaatul woon miskin yi, ndaxte sàcc la woon. moo yoroon boyetu xaalis bi te daan ci sàkk. waaye Yeesu ne ko, bàyyi ko, jekkoon na mu denc ko ngir bés bu ñu may suul. miskin yaa ngi ak yéen bés bu nekk, waaye du ngeen ma gis ba faw. bi ñu yégee ne Yeesu nga fa, mbooloo yawut mu bari daldi dem Betani. Yeesu rekk yóbbuwu leen fa woon, waaye dañoo bëggoon gisaale Lasaar mi Yeesu dekkaloon. sarxalkat yu mag ya dog si ne dañuy reyaale Lasaar, ndaxte moo waral yawut ya bari dëddu leen gëm Yeesu. Yeesu dugg na Yerusalem. ca ëllëg sa, mbooloo mu bari ma ñëwoon ca màggalu bésu mucc ba yéeg ne Yeesu ngi jëm ci Yerusalem. ñu daldi jël kari garab génn di ko teeru. ñuy xàccu naan, Osana, yow miy ñëw ci turu borom bi, ku barkeel nga, na Yàlla barkeel buuru Israyil. Yeesu wut kumbuur war ko, ndaxte bind mi nee na, bu leen ragal waa Siyon, gis ngeen seen buur a ngi ñëw, war mbaam mu ndaw. yooyu yépp taalibe ya xamuñu woon ca saasa lu muy tekki, waaye gannaaw bi ndamu Yeesu feeñee ñu fàttaliku ne mbind mi yëgle woon na loolu ci moom te amal nañu ko. ña nekkoon ak Yeesu ñépp bi muy wooyee Lasaar mu génn ca bàmmeel ba te mu dekkal ko, demoon nañu nettali lañu gis. looloo tax mbooloo ma teeru ko, ndaxte yëgoon nañu firnde jooju. farisiyen yi nag di waxante naan, gis ngeen, mënuleen ci dara, ñépp ngi koy topp. Yeesu wax na ci ni mu war a faatoo. ca mbooloo ma amoon na ca ay gërëg yu bokk ca ña ñëwoon Yerusalem ngir jaamu Yàlla diiru màggal ga. ñëw nañu ci Filip mi dëkk Betsayda ci diwaanu Galile ne ko, sang bi, dañoo bëggoon a gis Yeesu. Filip dem wax ko Andare, ñu ànd waxi ko Yeesu. mu ne leen, waxtu wi ñu war a feeñalee ndamu doomu nit ki jot na. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, fii ak pepp dugub ji wadd ci suuf jaarul ci dee, du mën a weesu li mu doon, pepp dong. waaye bu deeyee dina jur pepp yu bari. ku bëgg bakkanam dina ko ñàkk, waaye ku ko bañ ci àddina si dina ko denc ngir dund gu dul jeex gi. ku bëgg a doon sama surga na ma topp, bu ko defee fu ma nekk fa lay nekk moom itam. ku may liggéeyal sama baay dina ko teral. léegi nag dama jàkk. lu may war a wax? mbaadu dama naan, baay, musal ma ci li nar a xew waxtu wi ñëw? déedéet, ñëw na sax ngir jaar ci waxtu woowu. baay, màggalal sa tur. noonu ñu dégg baat bu jóge asamaan naan, màggal naa ko ba noppi te dinaa ko màggalaat. mbooloo ma fa teewoon te dégg baat ba daldi ne, dënnu la woon. ñeneen naan, malaaka doon wax ak moom. waaye Yeesu ne leen, taxuma baat boobu jolli, waaye yéen a tax. àtteb àddina si jot na. léegi ñu dàq malaaka mu bon mi jiite àddina si. te man bu ñu ma yëkkatee ma tiim suuf, dinaa xiital ni ñépp ci man. ci baat yooyu la doon misaale ni mu war a faatoo. mbooloo ma ne ko, jàng nañu ci suñu téereb yoon ne almasi bi dina sax ba faw. kon yow, nan nga mën a waxee ne doomu nit ki dina yëkkatiku? kuy doomu nit kooku? Yeesu ne leen, leer gi dootul yàgg ak yéen. dox leen ci bi ngeen di am leer, ngir lëndëm bañ a leen a bett,
ndaxte kuy dox ci lëndëm doo xam foo jëm kon si bi ngeen dee am leer gi gëm leen ko ngir ngeen doon doomi leer. Yeesu bàyyi na yawut ya ci seen ngëlëm. bi ñu waxee loolu ba noppi Yeesu dafa dem nëbbatu ji leen. finde yi mu leen woon yépp taxul ñu gëm ko ngir li yonent yàlla Esayi waxoon am. borom bi ana ku gëm suñu waar kan la borom bi won dooleem. mënuñu woon a gëm ndaxte Esayi dafa waxaat ne yàlla dafa gumbal seeni bët def ba ñu dëgër bopp ngir seeni bët bañ a gis seen xel bañ a xam ñu bañ a wàññi ko ci man ngir ma weral leen. Esayi dafa wax loolu ndaxte gisoon na ndamu Yeesu te mi ngi doon wax ci ay mbiram. fekk na ci biir njiit yi sax ñu bare gëmoon nañu Yeesu waaye farisen yee tax fesaluñu ko ndaxte dañoo ragaloon ñu dàq leen ca jàngu ba. ngërëmu nit moo leen gënaloon ngërëmu yàlla. Yeesu yëgle ne ku ma gëm gëmuloo ma waaye gëm nga ki ma yónni. ku ma gis gis nga ki ma yónni. ni ak leer laa wàccee ci àddina ngir ku ma gëm du des ci lëndëm. ku dégg samay wax te topp leen du man maa koy daan ndaxte wàccuma ngir daan àddina waaye dama ñëw ngir musal ko. ku ma beddeeku te nanguwul samay wax dina fekk fii li koy daan. sama njàngale koy daan keroog bés bu mujj ba ndaxte waxuma ci sama coobare waaye baay bi ma yónni ci boppam moo ma sant li ma war a wax ak li ma war a jàngale te xam naa ne li muy santaane day joxe dund gu dul jeex kon li ma wax dama koy wax ni ma ko baay bi sante.